A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa'ala. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Mbokki julit yi ñuy déglu ak mbokki talibé yi. Seen mbokkum talibé Dame Sène 18 safar moo leen di nuyu te di leen ziar. Di leen baal xaq te di leen balu. Tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal. Barakatu Seexul Xadiim di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo toog jotaay Serigne Touba Xaadimu Rasuul yal na yàlla yàggal ko fi te defal ko wér noonu la ñu koy ñaanale Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina yal na yàlla doole ko fi yàggal te defal ko wér di ko ñaanal itam suñu buntu si maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina muy Serigne Cheikh Fall borom digal. Gaynde ak Xelkom gi jàmbari Cheikh Ibra ji yàlla yàggal ko fi ci defal ko wér di nuyu bu baax a baax itam borom daara ji ñu nekk muy Serigne Sidi Diop ñu ngi koy ñaanal yàlla dëgëral ko te kàttanal ko dolli ay xiiwalam ba li mu fas yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ci yoon wi yàlla àggale ko waaye bu baax ñoo ngi ziar itam képp koo xamante ne bii yaa ngi teewlu kàddu gi ni ñu ko wax léegi waaye di leen siyaare ci weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu nekk muy shahru rajab di weer woo xamante ne bii weeru màgg la rajab weeru tedd la rajab weeru bari ay ngëneel la rajab bokk ci weer yàlla tànn nga xam ne daa bokk ci asharul xurum loolu moo lay xamal ne kon gënante gi ak rawante gi moom yàgg na fi. am ko weer yi sax dem na ba am weer yoo xam ne suñu borom da leen a tànn ne weer yi ñu ëpp daraja weer yi loolee moo lay xamal ne ngëneel du fi jóg waaye rajab nag daa bokk coow yooyu yàlla tànn muy weer woo xam ne itam naka jekk suñu borom tabaaraka wa taala wax naa ne léegi ne na da ko màggal waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne lépp lu mu andi mooy la ko yàlla wax lépp lu mu wax mooy la ko yàlla wax mu jotali ñu ko. waxe yàlla rek lay wax weer wi mosula nangu sax ku ci yëkkati ngànnaay wala nga jëf ci ñaaw moom yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lan wormaal gu weer wi am bokk na ca itam kenn ku ne xam ne ne yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam weer wi la ko suñu boroom ràññaane woon alxuraan junj nañu ko boo duggee ci mbindam sëriñ bi itam sëriñ bi junj na ko fi ay warab yu bare bari da nga wax naan xadd xansa faxra min ayna asra bil jismi jahra loolee ci weer wi la amoon da ngay wax ne tam naan soral amini maxal amini fawqal amini loolee itam ci weer wi la amoon alquran ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allati barakna nga xam ne weer wi weer la wu màgg weer la wu tedd mooy weer wi suñu borom rañaanu yeneen bi sallallahu alayhi wasallam mu dem ba fa moom mu wax ko la mu koy wax mu dikk wax ñu lam ñu say wax la sa def dee su ko wax muy weer woo xam ne itam suñu borom wan na ko ca barab yoo xamante ne bi wan na ko aljana wan ko safaan ba wan ko mbir yépp moom yeneen bi sallallahu alayhi wasallam loolu ci weer wi la amee woon waaye nag muy weer woo xam ne itam wax naa leen léegi ne daful weer wu bari ngëneel ya ngëneel yooyu nga xam ne nag weer wi am na ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne Sëñ Bay Jaxate daane Sëñ Touba mboolem ña donn ak lañu donn nga boole donn toog si ne jonn donnam googu mu donn gaa yu baax yi ba lépp loo xam ne lu baax la te mu jiitoon fi sëriñ bi sëriñ bi dikkee lu baax loo ne dañu ko tegaat fi loxoom te saa boo ko gëstoo wax mu am firnde weer wi da cee bokk ndax weer wi kenn ku ne xam ne ne sëriñ bi ci la am Cheikh Mamadou Fadilou sëñ Fallu moom la ñuy waxtaan tey si jataay bi muy kenn si njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul yàlla dogal weer wi la feeñ jamono damay wax ne sëñ Fallu mënoon naa feeñ weer wu nekk weer wi te mënoon na see feeñ bés bu nekk waaye dafa bokk ci kéemaani suñu borom bi ak li mu may sëriñ bi feeñ gi mu feeñal sëñ Fallu si
guddeelu ñaar fukk ak juróom-ñaar ci yor rajab nga xam ne dafa tombe ak guddi gi nga xamante ne bii moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaane woon moo tax Sëñ Fallu daana wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne lay rek mën a jëpp moolu mooy guddi rañaan ga Sëñ Musaa Ka ne ne déglul ma wax la laylatul mixraaj yi moo di guddig rañaan ga leel xaraaj yi guddig rañaan ga la rasulullahi rañaane màkkate ila ilahi ñeena guddig gaaw la ñeena altine waaye ku màggalaat guddeem nga kenn du la tane nga xam ne guddi gu màgg la Sëñ Fallu gane ci àddina foofee fa Daaru Salaam dëppoo ak 1889 si ñaari woy juróomi tedd yooyee nga xam ne doy nañu sëkk muy Seexul Xadim Xadim Rasul yaakaari jaam ñi ak Soxna Awa Buso Soxna Awa Buso mooy woy juru si Ahmadul Fadilu waaye nag bokk ñu bàyyi xel ne Soxna Awa Buso mii woy juru Sëñ Fallu borom mi ngërëm la ku jàmbaare woon la ku amoon ab cër la ndax doy na sëkk rek ci ngërëm yooyu ak jàmbaare gi ku mel ni Cheikh Ahmadul Fadilu ku mu mën a jaare ci yow dikk jamono borom mi ngërëm nga te soxna si biir kër Sëñ Tuubaa mboolem cër bu fa nit di am rek am na ko fa waaye mboolem ngërëm lu nit di am biir kër Sëñ Tuubaa Soxna Awa Buso am na ko kër Sëñ Tuubaa sëriñ bi sax daan wax naan sama yoon wi def fu àddina àgg dana fa àgg ndax ñaar ñi sos àddina ñoo ko sos mooy Sëñ Adama Gueye ak Soxna Awa Buso kenn kon xam ne sëñ bi bind na ne Sëñ Adama Gueye mooy ki njëkk jébbalu Soxna Awa Buso itam si jigéen ñi moo si njëkk jaayante moo tax sëriñ bi wax ne fu àddina àgg yoon wi dina fa àgg ndax ñaar ñi sos àddina ñoo sos yoon wi muy Soxna Awa Buso ak Sëñ Adama Gueye Soxna Awa Buso moom itam nee naa ne léegi boroomi ngërëm la bokk na ci ngërëmam yooyu ak ngëneel yooyu sëñ bi daana ko liggéey loolu bare ci xidma ndax Sëñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko gane si te Soxna Awa Buso daa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mosaan a dikk fi sëriñ bi sax sëriñ bi da koy naan sa xarit bi de ñëwoon na fi loolu la Sëñ Tuubaa di wax Soxna Awa Buso ne ko sa xarit bi de ñëwoon na fi nga xam ne am na bés boo xam ne Soxna Awa Buso dafa wax sëriñ bi ne ko ah sama xarit bi de bu fi ñëwatee bëgg naa nga nuyoole ma ko am na bés boo xam ne sëriñ bi amul mu ko fàgguloo Soxna Awa Buso bi mu fàggoo loolu ba dikk sëriñ bi ne ko sa xarit bi dikk na fi kaay nuyu ko nga xam ne Soxna Awa Buso moom Sëñ Tuubaa won na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Soxna Awa Buso moom nag mooy woy juru Cheikh Mahamadul Fadilu muy borom ngëneel yu kawe kawe nga xam ne yoroon na daara ci barab boo xam ne dafay tarbiye nga xam ne daana jàngale ak tarbiye te loolu boo deelee sa mbindum Sëñ Musaa Ka ma ngay wax naan wa ummuhu ba muy tagg Sëñ Fallu daane wa ummuhu siddiqatun sarifa xaarifatun mardiyatun maarufa yooyu yëpp nag ay garaat la yoo xam ne takkal nañ ko Soxna Awa Buso mu di saadix la woon ab sërif la moom Soxna Awa Buso boroom xam-xam bu mag loon moom Soxna Awa Buso di ko ñu xam nag moo tax mu ne ko ndeyam di mbokkam jaaratul illaahi ummu xalifatu rasulillahi daal di ne Sëñ Fallu wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam ndeyam di bàyyam ay nijaayam kon kooku mooy Soxna Awa Buso mi nga xam ne mooy wajuru Cheikh Ahmadul Fadil wu jigéen Soxna Awa Buso itam Sëñ Tuubaa wax na ci moom ni bu ëllëgee yombal xiyaam lu ma fa mënal góor ñi Soxna Awa Buso mënal na ko fa jigéen ñi kon maawa ku jàmbaare woon la koo xam ne borom cër la yàlla dogal mooy wajuru Cheikh Ahmadul Fadil wu jigéen Sëñ Fallu mi ngi gën àddina kon 1889 ca Daaru Salaam sëriñ bi nag moo ko tuddee Mahamadul Fadilu nga xam ne itam am na tawféexi mën nañu ne léppam Sëñ Tuubaa ko defal Sëñ Tuubaa itam moo dalal Cheikh Ahmadul Fadilu jàng moom ak Cheikh Ahmadul Moustapha ak ñeneen ñu bokkoon ca liggéey boobee sëñ mag bi moo leen dalal jàng mu ngi leen dalale jàng Tuubaa fii ñuy wax Daaru Naar fii kër Sëñ Suhaybu foofu lañ dale jàng Sëñ Tuubaa moo leen tàmbalil am jàng ba ñu àgg soratu Yaasin nga xam ne bi sëriñ bi di dem Mbakke Baari itam moo ko Cheikh Ahmadou Moustapha sëriñ bi da leen a yóbbaale nekk fa ak ñoom ba ni muy demee ci géej gi bi mu demee ci géej gi wàccee leen maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru ñu àggale seenum njàng Sëñ Daam Abdourahmane Lo
waaye sëñ Fallu nekk ku teel a mokkal alxuraan nga xam ne bi muy am juróom-ñetti at waxtu na alxuraan loolu am na bindkat yu bindi si sëñ Fallu yoo xam ne wax nañu ne sëñ Fallu bi muy mokkal alxuraan boobu si juróom-ñetti at lay toll. kon loolu itam di jëleen ngëneel waaye itam gannaaw bi mu mokkalee itam nee naa ne léegi sëñ bee ko dalal jàng waaye jaar na ci sëñ Maam Mor Jaara borom saam jàng na ci moom jaar na sëñ Mbàkke Buso jaar na si borom daaru nga xam ne sëñ Fallu li yéeme mooy bari na koo xam ne day am tawféexi sëriñ bi dong jàngal ko wala ma am tawféexi ku sëriñ bi jàngal ko rek waaye sëñ Fallu moom sëriñ Touba da ko jàngal ba noppi ku sëriñ Touba jàngal ko waaw sëriñ bi jàngal na ko ñu sëriñ bi jàngal ko nga xam ne bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci réew mi loolu rek da ci joxe misaal ni ku amoon xam-xam la ndax ku sëriñ bi jàngal ba noppi ñi sëriñ bi jàngal wëlbati ko jàngalaat la loolu moom day firndee la borom moom xam-xam la woon boo xamante ne bii réew mi sëñ Fallu réew mi kenn ëpp ko fi woon xam-xam bii koo xam ne itam gannaaw xam-xam boobu ak maanaam ak jaayanteem bi sëriñ bi demee si géej gi ba dellu si itam bi muy dem gànnaar da ko yóbbaalewaat moo Cheikh Abdoul Moustapha te xam nga ne gànnaar booba nekku ne ku jóg rek fekk sëriñ bi gànnaar say at dana ko mat ba noppi ngay borom xam-xam ba noppi mokkal alxuraan ba doo ko mën a di nga ko tari te doo ko mën a geesu kon da nga ci dégg ne sëñ Fallu kon bi muy fekk sëriñ bi gànnaar boobu mokkal na alxuraan mook Cheikh Abdoul Moustapha nga xam ne gànnaar googu itam sëriñ bi daana leen fa tarbiya boole ko ñuy sàkku xam-xam am na bés boo xam ne sax mook Cheikh Abdoul Moustapha Cheikh Ahmadul Fadil ak Cheikh Abdoul Moustapha am na bés boo xam ne ci gànnaar sëriñ bi da leen a dugal ci ab bibliothèque boo xam ne mboolem xeeti téere yépp mboolem téere yi am njariñ te ñu koy jàng ma nga ci biir bibliothèque boobu waaye sëriñ bi mu leen fi dugalee dafa leen wax ne yéen liir leen rek mokkal gi man maa ko yor dee leen liir rek nga xam ne kere ñoom lañ fa nekkoon mooy di ubbi téere yi di xool sëñ bi ne leen man mokkal gi maa ko warloo nga xam ne loolu itam day tegtale seenub xam-xam ndax koo xam ne dañu lay naan yow liire rek man maay mokkal loolu moo lay xam ne sëriñ bi ku amoon yitte si ñoom la te jaarale na leen fi nga xamante ne bii fii la ab sang war a jaar bi ñu jógee gànnaar bu dikkaat itam sëñ Fallu daa nekk Jolof nekk fa ak sëriñ bi ci yéen nag moom fa la ñu tarbiya gu méttee ndax tarbiya ci yéen képp ku gëstu si yoon wi di nga xam ne ci yéen moom tarbiya ga fa amoon metti na lool ndax daanuñu xëy bu ñu xëyee li ñuy jëfandikoo benn tibb la ñu siy tibb bu dee ndox benn kaas la ñuy naan bu ñu ko defee suba bala ñu ko def bala ñoo lekkaat bëccëg daa jot bu ñu ko defee bëccëg bala ñu ko defaat guddi daa jot bala ñu ko defaat sa ëllëg sa daa jot te loolu def nañ ko ay weer yoo xam ne noonu lañ doon tarbiya xiif bu méttee ñu koy jànkonteel ngir sëñ bi di leen tarbiya kon tarbiya googe Cheikh Ahmadul Fadilu ca la bokkoon jaayante googu ngay dégg itam sëñ Fallu jaayantoon kook sëriñ bi loolu itam ci yéen la woon ndax sëñ bi moo ko woo moo ko sëñ Mahamadou Rokhaya Bousso Cheikh Amadou Moustapha ak sëñ Massamba daf leen a xamal ne man de duma magi kenn duma nijaayi kenn duma bàyyi kenn nga xam ne ñi sëñ Tuubaa dajale si jataay bi ñoom ñëpp kenn ku nekk am na loo doon ci moom mu ne leen nag fii moom li fi nekk moom ak taalibe bi rek moo tax am na kenn ci ñi way sëñ Fallu nga xam ne sëñ Falloo ko yar dafa wax ne nee na sëriñ bi mas nañoo laabiire maag Cheikh Massamba kay rakam di fóore ak Cheikh Mamar Roqee kay jërbaat ba ak Cheikh Moustapha ka doon taawam ba ne li fi nekk ak njureel mayewu ko ak bokkitam mbaateeg jegee mayewu ko ndax duma bàyyi kenn ku dul kuy sàkku du ma ni jaay kenn mbaateeg bokku bi leen sëriñ bi xamale loolu ñu jaayante ñoom ñëpp fasaasa Cheikh Ahmadul Fadilu nag bi sëriñ bi dillu see njaarim nag mu yeesalaat jaayante gi mu jaayantewoon ak sëriñ Tuubaa daal di bindaat sëriñ bi ab bataaxal yónni andi ko njaarim xamal ko ne ko dama bëgg lii nga xam ne moom la ñuy tudd sama diggante ak yow muy ak njureel ak li ni mel mu jënde ko ak taalibe mooy bixtu bu nu wattee bil iraada lakum li ko unsa bi xayri qaada min baadi masaraytu moo am min ni ahdaytuha lakum bi xayri man ni nga xam ne moom ak njuréelam da koo jaay jënde ko ak taalibe léppam rek duggaat ci biir Sayxul Xadim
bëggum bëgg liggéeyal Serigne Touba moom Cheikh Ahmadou Fadilou daana bind Serigne bi ay lettres yu baree bari di ko wax naan ko dama laa bëgg liggéeyal moom Serigne Fallou daana bind ay lettres Serigne bi mu nekkee njaarim di ko bind ay lettres naan ko dama laa bëgg liggéeyal. yàlla dogal na liggéey boobu mu bëggoon a liggéeyal Serigne bi ku xuus ba sa kanam di nga xam ne moom ku liggéeyal Serigne Touba la te Serigne Touba liggéeyloo na ko. yàlla dogal na bi ñu demee ba 1914 nag la ko Serigne bi doo ko yebal Touba moom ak Cheikh Amadou Moustapha ak yeneen i kilifa ñu sanc Touba da leen dem leen Touba te ngeen sanc na ngeen sori dëkk bi tuuti ñu sori dëkk bi ajjuma gu jot sax Serigne Fallou bi mu sancee Ndindi daana jóge Ndindi di julli si ajjuma si jumaa ji ngir lan jëfe ndigal Serigne Touba loolu nga xam ne bi mu sancee dëkk boobu nag di Ndindi da koo sanc ngir lan liggéeyal Serigne Touba waaye sanc ko ngir lan maanaam am addee joo xam ne dana ko jox Serigne Touba te muy addee ju law nga xam ne li mu sanc si ay dëkk bari na lool te dëkk yëpp dara waralu ko lu may liggéeyal Serigne Touba nga xam ne Ndindi mi ngi ko sanc 1914 la Serigne Fallou sanc Ndindi am na daaraam ju ñuy wax daaray mbépp mu ngi koy sanc 1930 boobu gannaaw sëñ bi la waaye loolu lépp itam mu ngi ko sanc donte gannaaw sëñ bi la itam da ko sanc ngir addiya ànd ak Cheikh Amadou Moustapha Mbacké liggéey bi nga xamante ne bii mooy liggéey bi Sëñ Touba bi. am na daara ju ñuy wax Xaayaan mu ngi ko sanc 1938 am na daara ju ñuy wax Touba Mérina mu ngi ko sanc 1942 Naylul Maram mu ngi ko sanc 1952 Aliya mu ngi ko sanc 1950 Touba Sourang mu ngi ko sanc 1961 Touba Boko mu ngi ko sanc 1962 nga xam ne jàpp naa ne kon bu dee 1962 la ko sanc mooy daara ji mu ja sanc waaye daara yi yépp nag mu sancoon ko ngir lan di fa mbay moo xam ne da koy dugal ci liggéeyu Serigne Touba bi kon Serigne Fallou ku teel a jàmbaare la ci loolu la nekk ba noppee gi Serigne bi yàlla dogal mu ànd ak Cheikh Amadou Moustapha Mbacké liggéey bii nga xamante ne bii moom la fi Serigne bi wàcce woon Cheikh Moustapha nekk fi 1927 ba 45 moom itam mu dem yóbbaale ngërëm yu rëy ndax Serigne Fallou si boppam moo wax ne Cheikh Amadou Moustapha am na ngërëmal Serigne Touba lu jiitu ab coonoom loolu Serigne Fallou seede na ko Cheikh Amadou Moustapha nee na Cheikh Amadou Moustapha laq na ngërëmal Serigne Touba lu jiitu ab coonoom kon da nga ciy dégg ne Cheikh Moustapha moom kenn du moom waaye bi mu demee 1945 nag Cheikh Amadou Fadilou daal di nag toog jotaayu Serigne Touba moo tax sëñ Moussa Ka ne Cheikh Moustapha fam teeraloon saxaaram la sëñ Fallou yi deqee daw ba yosub gaaram nga xam ne fekk na ci réew mi crise bu méttee métti fekk ci réew mi ñàkk bu méttee métti waaye bi mu toogee rek xéewal yi daa tàmbalee am fa saasay saasa te loolu tawfeex la joo xam ne waa réew mi yépp xam nañu ne sëñ Fallou bi mu toogee jotaayu bi sëñ Touba réew mi neex na lool ba noppi nag mu mat sëkk nag moo sëriñ bi moo Cheikh Amadou Moustapha ba noppi di sëñ Touba nga xam ne wax na ko ay yoon sax am na bés boo xam ne julli na ba noppi ne maa fi nekkal yàlla moom sëñ Fallou am na bés boo xam ne dafa ne maa fi nekkal yàlla maa fi nekkal yonent bi maa fi nekkal sëñ Touba te nangu naa ko te loolu yombut wax na itam ne maay sëriñ Touba nga am ne xiit goo xam ne dafa julli ba noppi daal na man maay sëñ Touba li fekk yéen a ngi may gis di gis sëñ Touba waaye bu ngeen ma noppee gis doomi sëñ Touba ngeen gis kere bi mu waxee loolu sëñ Saliou Mbacké murid saadix ba moo ko ne Mbacké gëm nañu ko sëñ Saliou moom yàgg naa doon saadix kon noonu la toogee jotaayu Serigne Touba waaye nekk ci liggéey jumaa ji nga xam ne yitteem jépp nag moo doon jumaa ji ndax jumaa ji sëñ Touba daa waxoon sëñ Fallou ne ko ku ñëw na la ci fekke ku dem na la ci bàyyi moo tax bi mu toogee sëñ Moussa Ka nee na xalifa day aw ca siraatal mustaqim bàyyi aram bàyyi si beel jàpp ne xim xalifa day dem ba siyaare Makka siyaare tay batata sant Mbakke xalifa day jadey ba woo mbusoobe ngir ay sërif lañ faw xanaan doroobe xalifa day jubboog woroomi doole xaqiixatoog sariatu lay boole nga xam ne sëñ Fallou foofu la nekkoon na ci liggéey bi ànd ko ak njabootu sëriñ bi waaye ànd ko ak seexi sëriñ bi waaye ànd ko ak taalibe yi nga xamante ne bi ñooy taalibe sëriñ Touba yi ñuy jël xeeri ndokk di ko àndee si jumaa ji mu ne ci ba yàlla dogal lam ci garanté woon sax mooy li fekk muy ne ci liggéey jumaa ji kenn du faatu bari na ay kilifa yoo xam ne dégg nga ba tey gàllankoor yi ñu amoon si liggéey jumaa ji moo xam jógee sa kaw daanu fi suuf te kenn ku nekk boo jógee ci kaw boo daanu bu ko sëñ Fallou yégee bu dikkee ba la tiimee da ngay jóg fa saasa duñu benn duñu ñaar nga xam ne loolu itam bëgg mu bëggoon sëñ Touba ak jaral gu ko sëñ Touba jaral moo taxoon mu jaayantoon noonu digganteem ak boromam
bokk na ca itam xajoo ñëpp nga xam ne sëñ Fallu daan wax naan dama xajoo ay bi nit ñi ba xajoo seeni bang-bang nga xam ne loolu yaatu gu mu yaatoon moo ko waraloon daal wax naan man de xatuma ngottuma waaw xatuma ngottuma te loolu feeñ si liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul muy koo xam ne itam léppam ci xam-xam la ko doon teg di borom xam-xam boo xamante ni bii kenn wax naa léegi ne la sëñ Fallu kenn raw ko ci réew mi ci xeeti xam-xam yépp nag muy koo xam ne itam ak bëggam sëñ Touba yóbbu na ko foo xamante ni bii yóbbu fa kenn ndax nee na bëgg naa sëñ Touba ba xàmmeetuma sax nit ñi bëgg sëñ Touba da ko yóbboon ci xaal boobu bëgg na sëñ Touba itam ba lu ko nit naxe fi sëñ Touba mu nangu ñaari nga dégg kuy nettali naan ba waaji dikkee naa ko yooyu yëpp day nax du caagi na nax yooyu sëñ Fallu da koo xamutoon waaye sëñ Touba moo ko jaraloon jaral gi ko sëñ Touba jaraloon nag moo tax lu waaye dikki di wax ci sëriñ bi donte la ngay wax itam bir na ko ne lii moom du bokkut ak laam sëñ Fallu dana ko nangu ngir tarale ngir sëñ Touba loolu ak bëggoon sëñ Touba moo ko waral bëgg na sëñ Touba bëgg koo xam ne am na bés boo xam ne bi mu génnee këram seen barabu sëñ bi fees dell laaj mboolem li ñu defee ñu ne ko dañuy siyaare bi mu toogee ci pele dafa ne mag mu liggéeyal yàlla bay noppalu nañu ko bàyyi mu noppalu képp koo xamante ne bi am nga aajo yu mu mën a doon dikkal fii man ma saafara ko kon gis nga engagement yi nga xam ne sëñ Fallu jëlal na ko fi sëñ Touba jël ko ci taalibe yi moo tax waykat ba naan maanaam sëñ Fallu mooy tàndarma tuur meññ neexi doom tuur meññeewute Seex Fallu moo di koom daa ji ne sëñ Fallu mooy keemaan gu feeñ yàlla moo ko def si àdduna ku ko noonu daa réer a mbaam mu dof daa ji ne fatoog farlu faydaak fit fale lii la Fallu xam du folli du fàtte mbaamu faat waxtu maa ko gëm sëñ Fallu fankoon na borom na tooki laa ko yërëm na leen du denc ngir banque ak njàmbarum dundal na leen faqirun wa miskinun kasal ima kullihim ka leen doon dundal dem na li jannati rabbihim daa ji ne fulaak fayda tey jàmbaar Serigne Fallu dimbar ku xam yàlla xam yeneen xam Fallu moo la war nga xam ne noonu la nekkoon ku laa biir nag bañ na ko ban dafa ne maay Sénégal boo demee ba ci drapeau bi sax dafa wax ne weer bi mooy du ma sonal kenn weer bi mooy du ma weer kenn son bi mooy du ma sonal kenn ruus bi mooy du ma rusloo kenn loolu la sëñ Fallu wax du ma weer kenn du ma sonal kenn du ma rusloo kenn te loolu yemul ci wax ko waaye da koo dund ak doomu aadama yi nga xam ne bokk na ci ak bëggam sëñ Touba kaamil yi nga xam ne bind na ko sëñ Touba te mu toll si ñeent fukki kaamil yoo xam ne ci loxo boppam la ko bind te bokk na ci li tax mbind mi bari mooy sëñ Fallu bu daa joxe addiya bu nawet bi wàccee bu daa joxe addiya day joxe mbay mi da koy joxe li mu bay da koy joxe ba noppi li nga xamante ne bii mooy jumtukaay yi mu doon mbayee da koy joxe dongo yi nga xam ne ñoo doon bay da leen di andiwaale joxewaale leen addiya ba noppi nag boole ko amilu alxuraan bu dikkee day ni sëñ bi lii dongo yekk liggéey kaamil bi maa ko bind moom noonu la doon joxe addiya loolu dara war la ko lu may bëgg mu bëgg sëñ Touba daa liggéeyal sëñ Touba ci saahir daa liggéeyal sëñ Touba ci baatin moo tax sëñ Touba wax ne li ne ci man ba ñu di ko yéem dinaa ko def ci sëñ Fallu bu si xajul danaa ko xaj-xajal loolu sëñ Fallu ko wax sëñ Touba ko wax Sëñ Amadul Fadilu moo tax sëñ Musaa Ka ne bannu ballu nu joomun bidéw saful weer sëriñ Fallu mooy weer wi leen di jox leer alil fadili mislun fala taqiisu ximaaren bi jawaajin fasaara iisoo na ngeen seere ne fekk jàngu leen siin ba sëriñ Fadilu laay def sëriñ Touba daa jëne sëriñ Fadilu laajal lu la neex laaj ku Seex Bàmba di bàyyam lu ko neex laaj falil fadili fadlan fala yubaaha laqad hajja wala baa wasaarataha yow siyaare nga Makka siyaare Touba si yonent ba ne ñokket nga bég su boobaa ba ngay aj ña fa teewoon waroon nañoo raam te jébbal la kurus yi dañu yoroon di saw jaam nga xam ne boobu sëñ Musaa Ka mi ngi misaal aj Makka gi nga xam ne sëñ Fallu aji woon na ko Makka ànd ak maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Buso nga xam ne la yéemee wax nañu ne xasi rek xadd xànqan yi sëñ Touba da ko bind jox ko sëñ Mbàkke Buso ne ko danañu ànd aji Makka xam nga sëñ bi mu waajee bay dem Makka rek la dogal bi ak ci moom sëñ Mbàkke Buso sëñ bi wax na ko waaye sëñ bi làqu na te xam ne ne waxee sëñ Touba ju deñ waaye kere bi ñu àndee moom ak maam Cheikh Anta ak sëñ Fallu ak yeneen i magi taalibe ak i kilifa bi ñu demee ba Makka te sëñ Touba waxoon na ko ne dinaa yor xasida gii di ko jàng ba ñu demee bay tawaaf sëñ Mbàkke Buso daa yem si sëñ Fallu ci biir mbooloo mi mu yëkkati xasida googu di ko jàng mu xam ne sëñ Fallu booy sëñ Touba te sëñ Fallu yéene ji sëñ Touba amoon ci Makka moom la ko mottali moo tax bi muy dem Makka moom sëñ Fallu daa ne xasatu ziyaarata nabiil karim bila sadin an sayxil xadim daa ne maa ngi fas yéenee jublu barabu tedd
waaye siyaare ji soppe bu mag waaye aw ma benn yóbbal bu dul Seexul Xadim. kon mébét yi nga xam ne sëriñ bi bàyyi woon na ko fi gis nga taxawaay bi sëñ Fallu taxaw demal ko Makka àggale jumaa ji ba noppi woote fa ak màggal dëkkam bii nga xam ne itam mooy Touba nga xam ne sëriñ bi daa bëggoon Touba moom sëriñ Touba daa bëggoon Touba ndax nee na barab la boo xam ne ku fi mas a jaar sàkk nga ko yàlla nëbbala ko bi ma dikkee suñu borom jox ma ko moomale ma ko moo tax ma bëgg Touba. Touba googu la nga xam ne moo fa gën a mag muy jumaa ja sëñ Fallu moo ko mottali ba noppi def fa ab marché tudde ko Hokaas ba noppi andi fa tali bi jële ko fu sori ba noppi dugal fa ndox mi def forage sa daaru mën naan ba noppi lotissé mbedd yi def fa courant nga xam ne mën naa ne léppi Touba rek suñu borom da ko mottalee Cheikh Ahmadou Fadilou. kon gannaaw bi fi Cheikh Ahmadou Moustapha jógee nga xam ne daa waxoon ne lépp rek Cheikh Moustapha sos na ko soof rek a fi des moom bi mu dikkee soof na loo xamante ne bii histoire dootu ko fàtte mukk. kon Cheikh Ahmadou Fadilou yal na yàlla fayal ñu ko barakatu Seexul Xadim yal na yàlla yokk ay leeram te tax ñu si barkeem bésam bii nga xam ne moom la ñu dëgmal yàlla yóbbuñu seeg jàmm defal ñu si ay tawfeex yaatoo yaatu ñu ngi sant mbooleem ñi nga xamante ne bii ñooy bàyyi xel jotaay bi dellu di sant baax borom daara ji sëñ Sidi yàlla yàggal ko fi ci defal ko ak wér di nuyu ak ziar baax sama caméraman suñ góor di ñaan moom itam yàlla defal ko tawfeex yàlla defal ko ay xiiwal ubbi ay buntam yépp barakatu Seexul Xadim mbokk yi lépp lu jub si kàddu yi rek boole nañ ko ak jëm ji def ko day Serigne Touba yàlla nañu yàlla musal si station ak lépp luy matte ba si yoo yàlla nañu yàlla musal si paralysé ak police bi yor karawax di liifee yàlla nañu yàlla musal si diabète ak lépp luy lara noor ak nawet yàlla nañu yàlla musal ci hémorroïde ak bépp feebar bu fi jar dem Amérique yàlla nañu yàlla musal si jalis te boole nag ki ñàkk noonu mooy xaalis yàlla nañu yàlla musal si estomac ak lépp lu lara diggante suuf ak sama yàlla nañu yàlla musal si Ebola ak lépp luy wàll ba si choléra yàlla na yàlla musal si siti ak lépp lu lore biir ak biti yàlla na yàlla musal si tooy ak jëpp tawat ji war a nit ki di jooy yàlla na yàlla musal si seer ak bépp feebar buy andi ordonnance bu seer yàlla na yàlla musal si sida ak bépp dégg ba mel ni accident yàlla na yàlla musal si courant buy masse ak lépp luy explose ba mel ni gaz yàlla na yàlla musal ci yow teggeeku ak oto buy daw pana ba wekkeeku yàlla na yàlla musal ci coronavirus te def ñu ñuy ay murit yu saxoo durus yàlla na yàlla musal ci dabala ak gépp ñàkk ak tiis ak balaa yàlla na yàlla musal ci dégradé ak bépp saay-saay bu jóg di karaté yàlla na yàlla musal ci kiris koros ak jépp jëf joo xam ne ku ko gis ñu rus wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh